mais nag bu fekkee ne àttekat bi gis na ne diw mi moom nañ war a waxee yóbbu ko benn foofu la xelam toll mbaa jamono yi dafa gëlëm mel ne ku jaaxle mu taxawee ci kanam mbooloo mbaa yooyu lépp loo xam ne nii lu koy xañ dëgg la te boo demee moo am dëgg na ko wax na ko ci lay biire waaw jubluñ sax àttekat bi fekk kenn koo xam ne amul dëgg mu di ko sax loo xam day tax mu am dëgg loolu xam nga ne moom bakkaar la te lu araam la waaye lu tax ñu moom kon mën na koo lay biire ci lépp luy tax rek li dañ koo xañ dëgg te fekk mu am ko loolu mën na ko ci lay biire ne ko nangam de moom boo ko waxee nangam la cee topp nangam ni boo ko waxee bu moom nangam loolu dimbali la lay biire la waaye du lu araam moo tax mu ne yaani ida kaana ahadul xasmayni haajisan an adaa'i xujjatihi li xaflatin bihi aw jahlin kon fala basa an yulaqana xujjata moo koy wa innama al mamnuuhu talqiinul xusuumi az-zuura wal hiyala liñ aaye kay mooy kenn ci ñuy xuloo nga di ko sax wax loo xam ne amut ba ay pexe yoo xam ne moo lay def ba gañe keete du ci dëgg loola aaye waaye ragal ne kii moom mbir mi ci wax dong lu ci ëpp ci lay aju ndax yàlla xam baati te ku ko bàyyi nii boo tuut daañu ko yey ci dara waaye loolu nag nga léegi ko loolu baax na o mu ne xatereef na al iftaa mooy ubbee li xukkaa mi ñelooy àtte yi fi kullimaa ci lépp loo xam ne yer jiw dana dellu lil xisaar mi jëm ci xulonte nee na boo ko see nekk xaadi yi bu kenn ñëwee la laaj naa la nangam lu ci yoon wax même néewlu sax dama seqlu diw wala yooyu waaye dalay laaj rek àtte ba li gën a wóor mooy buñ ci wax dara ndax boo ko see tontu day daal di xam yow li nga naa àtte loolu da koy dimbali ci boo liggéey mën naa sóoroo kenn daal di fexe amante mu ndax xamul na yow la nga ne moom ngay àtte ci loolu xamul na yow sa taxawaay ci loolu baax la waaw kon dañuy aaye xaadi moom mu doon mu ubbee déedéet lu may rek ci wàllu jaamu yàlla yi lu mel ne julleeg sangu farataak njàpp mën na caa wax dañ ko ca laajee waaye lépp loo xam ne ëllëg mën naa am kenn ñu di ko atlu ci kanamu rek mu ci wax dara mu ci duñ ko laajee ndax luñ ci xas wax dañuy tënk boppam te may na kooku aw yoon woo xam ne kooku bu dee njublam kat mën na caa jóge seet yoonu mu koy doxee woo xam ne ku mu amanteel mooy am dëgg loolu nag na ko moytu wa yaxkumu dana àtte alqaadi aji àtte ja fi shuhuudi ca seere ya bimaa ci la nga xam ne yaalamu dana ko xam minhum ci ñoom bi ittifaaqil xulamaa ci dëppoo way xam ne nee na seere yi nga xam ne ñoom ngay sukkandikoo ci booy àtte moom la nga xam ci ñoom sa diggante yàlla la nga xam ci ñoom bu dee maandu mën nga caa sukkandiku bay nangu seen seere ci lañ wax waaye bu dee ñàkk maandu mën ngaa doyloo saxamu bopp itam bay déglu waxi nit ñi bu dee ñàkk maandu nga bañ a sukkandikoo seen seere waaw kon seere yi seere moom la nga xam ci moom si wàllu bopp yow muy àtte yow mën ngaa sukkandikoo loolu bu dee maandu nga jàpp maandu ba bay jàpp seeni wax di ca nangu bu dee ñàkk maandu ngay delloo seeni wax bañ caa sukkandikoo bay àtte mu des nag wa maalikum maalik xaddu shaddada taral na fii siwaahum ci ñu dul seere ya fii man fi hukmihi ci tere àtteem ba bi xëyri shuhadaa ci lu seere ya neen li nga xam ne maalik metti na ko lool te tiisal ko lool mooy ngay àtte nit ñi ci kaw xam-xamu bopp maanaam mbir mii ñu la wét nga caa seet la nga xam ne yaa ko ci xam doonte mën nga koo waat ku la jox sawara nga mar ko mbaa ku la jox xuraan nga waat ko it duñ nangu nga sukkandikoo xam-xamu bopp ba àtte ci loolu taw seere yi ngay laaj waaw maanaam tey bu la jinnew bu nit ñëwoon du amel na ma mu wóor na yow boobu kenn bañ ko am te yow dong yaa fa teew yow dong yaa fa teew keneen teewu mën nga koo waat ci yàlla kooku bu indi ay seere du tax nga mën koo àtteel da mën a sukkandikoo si xam-xam bopp boobu rek daal di koy àtteel ne man xam naa ko bu ñu doon dëgg faaw seere ngay sukkandikoo waaye doo sañ a sukkandikoo si xam googu waaw moom lay wax naa yaani an al qaadiya ya'tamidu fi hukmi bi sabab ma ya'lamu minhum min tajrihim fala yaqbalu shahadatahum aw ta'jilin fa yaqbaluha
wasaa mujmahun alayhi waaw seere yi moom la nga xam ñu mën nga koo jàpp moom bu dee maandu ngay sukkandikoo seen wax ngay àtte bu dee ñàkk maandu ngay delloo seen seere bañ ko nangu wa shaddada malikum rahimahullahu taala fi manhi hukmihi al mustanidi li hilmihi bi xayri shuhudi la nga xam sa wàllu bopp dong ay seere séeréyu ko du tax nga mën koo àtte wala fi majlisi hukmihi ka an samiha min ahadil xasmayni maa yaqtadi al hukma alayhi fala yastanidu ila hilmihi abadan illaa waaw dem nañu sax ba wax ne waxtu wi nga toogee di àtte la nga dégg ñaar ñi xëccu waxante ko sax loo xam ne mën nga caa joxe kenn ko dëgg bàyyi morom mu sax loolu sax du tax nga mën caa sukkandiku wa qawlu sax noonin waxi sax noon bi ci nekk na ci moom alxamalu jëfe ga al yawma tey jii fii maa ci lépp loo xam ne majlisul xukmi jataayu àtte ba istamala làmboona alayhi ci moom maanaam sax noonu daa wax ni bu fekkee li nga xam ci jotaay bi nga toog di àttee ci nga ko xamee waaw loolu ci jotaay bi ñu toogee ngaa gis kenn ci dañ koy jir mu saxal ko gis nga mu saxal ko mooy gis nga rek mu nangu ko kon sax noonu nee na mën ngaa daal di sukkandiku ci dégg nga dégg mu nangu liñ koy jiim ci jotaay bi ñu àttee nga daal di sukkandiku li koy te daal di koy xañ dëgg jox borom ma dëgg loolu la imaam sax noonu wax kat bi itam maanaam taalifkat bi itam nee na loolu moom la ñu jëfandikoo ci jamono yi mu taalif ko waaye ñenn ñi ñoom nee nañu ñu la njëkk a wax rek du sukkandiku mukk daal ci xam-xamu boppam wa jamhun min ahlil fatwa ñu sahlu wabni raxaal ala xadami jawaasil axfi bi qawli sax noonu xadami siqatil qudaati fi zamanihim min baabil awlaa fi zamanina ñu bari ci ñi nga xam ne dañ xam-xamu àtte yi dañ ne moom bu jàpp ci waxi sax noonu jooju ndax àttekat yi léegi dañoo manduwut rawante ne seen jamono rawante ne suñ jamono ji ñu doon taalifi lii moom nii waxa dulul aji maandu addaa ndeen joox na laamaa ci kaw loo xam ne xindahoo nekk na fi àttekat bi xilaafuhu lu wuuteeg moom mu ni xakkoon tereef ko añ yarul doxoo mu delloo ko loolu mbir mu day waar la maanaam daa wax ne su fekkee ne nit ku maandu seere na bokkute la nga xam maanaam yow ya àtte mbir mi xam nga ko sa diggante yàlla bu wér am na koo xam nee nañ ko maandu la te bu ñëwee lam seere daa wuuteeg li nga xam te jàpp ko yow loolu nooy def ñu ne kii seere bu seere si maandoo faaw nga àtte loolu te yow li nga xam ci sa xol wuute naa li seere si maandu si seere def na du tax nga wëcc seere su maandu si àtte la nga xam yow lu fi tane wa xaquhu aqam inha uma mooy àggale la nga xam ne fi hilmi yi nekk na ci ak xamam lu mën jëm ci àttekat boo xam ne siwaahu du moom mu leen waaye doon mbir muy aji seere bi hukmi yi ci àtteem waaw neen li nga xam te nga xam ne moom mooy dëgg fi yow du maandu ci seere lu bokk te loola danga wax ne mbir mi ko mën duma ko àtte maa ngi njëgal ci diw te ko defee dëgg yow nag diw mi nga xam ne moom nga xam ne moom dëgg nag daa dem foofu nag seereel ko dëgg nga xam te doo ko àtte fii mën laa bàyyi seere su maandu si àtte leneen te li nga xam naag loolu kon na ngay bàyyi kenn àtte ko te yow nga dem doon ci seere kon dëgg nga xaman ci xool nag boo demee joxe ko foofu seere wala wax naa yaani an al qaadiya إذا شهد عنده حبل أو حبلان في ثبوت أمر مثلا يعلم خلاف ذلك فلا يرد شهادة الشاهد ويحكم مستندا لعلمه بل يصرفهما عنه ظهور عدالته ويقول لصاحب الحق ارفع أمرك لغيره أو لقاض تحت ولايته وأنت صاحبين أتكلم بوهم يو سرن سكبال لنك yaa ko yëngu fi dutee nga ne ko demal ci kooku rek baax na kon nag wa akunu shahidan laka bima fi ilmi sax wa qiila laa yashhadu inda man wallaahu li annahu ka nafsihi te wa huwa laa yaxkumu mustanidan li ilmihi
والسلطان الأعلى إذا علم حقا لشخص يشهد به عند من والله وبه القضاء وعلمه خمم دخي خير الحدل تدقل كل أجمال لا يبيه تدرمل أن يقبل منه ما لنغ خمني تحمل ينكو تسير loolu mbir mi doyati war la mooy daa wax ne bu la wóoree ni du yi moom ñu ngay seere la waaye maanduwut ne moom doo sukkandikoo ay waxam te nag moom daa ñëw seere loo xam ne yow sa xol xam nga ne mooy dëgg du yi moom maanduwut mët fi seere xam nga ko it ba doo nangu ay waxam ci mbir tey moom daa ñëw seere loo xam ne li ñu ñàkk maandu xam nga ne wax na dëgg nee na fi mu toll nii ba tey noonu la du tax nga mën a àtte ci saxam googu tey xam gi nga xam ne diw lim seere dëgg la fi du tax nga mën a àtte loolu ndax ba tey lan loo xam ne doo sukkandikoo sa xam-xam ay seere ngay sukkandikoo loolu lay ñëwaat foofu seere ne waaye manduwut wax tey ji xam nga ne dëgg la waaye tey boo ci àttee sa xam-xam dong nga sukkandikoo tax foofu tey noonu ay boobu seere dañ koo nangu xaaraat nag بيرد ما يعني أن القاضي إذا شهد عنده من لا تقبل شهادته شرعا ويعلم صدقه فيما شهد به يجب عليه رد شهادته لأن ردها في هذه الحالة حق لله ولو حكم بشهادته نقض حكمه لأنه من الحكم أستند فيه نعمه ومن جفا كبتجيل القاضي أجاتي فتأديب كن يرضى أو لا مغنوي وذات لي مطلوب لمساكل لشاهد ينسير كو خام دا ñaké teggin attekat bi atté ñaké teggin sen séré ci ñi séré atté teggin mufti borom xam xam bi wax yoon ba ci suñu ko wéel wala mu ñàkkee teggin sax ba jaaduwut ka nga xam ne moom la bokkal di xëccoo mbir ma defe ko ci kanam fàttee ñu yar ko moo gën baal ko bu fekkee ne xëcc ga teggin sax ku lool maanaam xëppatiwu ci digg ba ne bu ko xëppatiwu ci digg ba sax moom lu war lay doon ci jamono waaw la saraay bi leeral naa yaani anna man asaa al adaba على القاضي في مجلس حكمه أو أساء الأدب على شاهد أو مفت أو على خصمه في مجلس الحكم فاطلب له أولى من العفو عنه إذا كانت الإساءة تلويها مود الدنيا كخم خميت وعي خطته تدقوا أما إذا كانت تصريحا مود خطته تدقوا وكو فت واجبه ويكفي في سدوة الإساءة حلم القاضي من لول نك لو خام موي àtte bu xamé ni li ñaaw bu jappé ni li ñaawal la xam ni li ëq ak ñaawal té dina rek loolu doy na ñu taarif lu ci war tëtul ak rëcc min diin muruatin ci borom bañu wurif kok fokk talu na ñu shahidi ci wàllu aji seere ja waaw maa bokk na ci la nga xam ne yuux defaru def na ko jéggale nag bu fekkee ne kooko mbañ wurus la maanaam borom daraja la lu wurte wax ka nga xam ne mooy seere li nga wax léegi ci teggin moom la def waaye nag da ko rëcc rek xëy na ndax moom borom bañum wurus la ku bari wur seet la wala da ko rëcc rek foo ko baal dañ ko caa yar dañu waxam ci yar ku def loolu mënees na ko bañ a def moom فرابو بو جالي فان دون wax legi muna wa hadha al hukm fi khayri zawil hayati nit ñi warom daraje amma hum فيظهر في حقهم الفلتة الواحدة في جانب القسم أو الشاهد أو المفتي الجوح لدكو رتمم فكي دفا مريتين با كيسير با مفتي ممكن wax ci yoon te suñu ko wéyal mooy mufti waaw ñu baal ko rek dañu koo yar wadda koo xam ne xutantu na fil xisaami ci xoloonte ga wante xajate mu soobu naxjal filaar yoonu daw inda itimaamil xuja ji fa matal layya
fii di naweel alxakamu aji àtte ji alxukuma àtte ba xaalihi ci moom xaalihi woom daa am maxnaam xaatihan xam bi mu ngi aji dog li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yax si mu dina xuloo bi ci moom dana koo xam ne xulóom bi daa da cee sori lool kenn mënul moom ba xam ne nag moom ñi xam ne ñu ngi ko yooyu nag mu mel ne ku daw bu far dem yoon waaye mbir mi leer na moom dëgg daa mën a xuloo rek naqare jubal rek waaye moom moo ci dëgg kooku neen desu ko xaar àtte ko day àtte na léegi moo ci dëgg mbir mi daal di jeex foofu nga xam ne bu ñëwetee bu dee wax di ko déglu waaye moom soosoo ba naqari deretam laata muy dem moom mbir yi leer na nañ ñu la dañ koy àtte rek dañ koo xaar rek moo xam bu ñëwaatee du tax nag kenn àttewaat ko li wax naa yaani àndal xasma ida aladda fi lxisaami wa akthara minhu suma tayaba an majlis alqada xawfa alqadaai xaley kooku falaa yaxlu xaaluhu xabla alfiraari min amrayn ko daweet mbir mi sotti dun yaar yi nag benn bi mooy li nga wax léegi mooy yakkoona farra baxda istifaa'i lxujaji wa xatfi lxudri bi mu daw fekk lay mat lay wa yakkoona firaaruhu qabla dalika fal aw yunafdu alxaakimu alayhi alxukma wa yusajjiluhu wala tuqbalu lahu da'wa baxda albattati ne kooku àtte ga dawul àtte bi bind ko boole ci te bind ko di wax dara kenn du ko déglu wa yakunu misla man hukkima alayhi wa huwa xaadir waaw deg koo xam ne bi ko àtte yaa ngi teew léegi nag kii des nag luy bëgg a wax mooy bi nga xamee ne ba muy daw booba mbir mi sotteewut léegi waxayrum taw fi mu kudul aji matal laxaa ñel lay ya in stadem suturlu na du dog xujjatuhu layam wa ida zahara ndem feeñaat na laaj ayum bi waaye dana wéyal man ka nga xam yàq di dana àtte alxukuma aywa xalihi ci kawam baxdat min ci gannaaw néggandiku gannaaw muñal la wañal ko xam ne nag moom bi mu daw boobu fekkagut mbir maa fekkagut ñu joxe lay ba mbir mi leer ba ñu mën a wax ne diw moo am dëgg diw moo ñàkk moom mu daal dog ko nee na àttekat lañ ko war a néggandiku ba xam dina ñëwam déet su ko néggandikoo loo xam ne war na ñëw te ñëwul rek moom mu daal di àtte lañ war a àtte bu xal layu kooka gannaaw ba na kooka moom dagam layu jeexagutam bu ñëwee moom bu joxewaatee lañ ñu seetaat ko dégluwaat ko waxu fu mbir mi yam ne wasaani yuxkamu alayhi isaa tarat asbaabul xukmi walakin laa tanqatihu hujjatuhu isaa adlaha baxda majiihi waaw ana haasi saani alqaadi alayhi illaa baxda talawumi gannaaw mu ko ñëwandikoo doo door àtte faslu dog la fil ci wax wal jawaabi ak tontu dañ koy wax alqaalu wal jawaab waaye almaqaalu mooy ad da'wa ñu woote kii jéñe aljawaabi tontu almuddaha alayhi aba bil maqaali da'wal muddahi wa bil jawaabi jawaabal muddaha alayhi fa in quyyidat da'wa fi kitaabin fa huwa tawqiifu kamaa yati nga bëgg a jiñ kooku bu fekkee dañ ko bind ci këyit leeral ko ni lii laay jiñ jiw waaw suwaa dañ ko wooy tawqiif ndax dañu taxawal kooku ndax mu tontu ca tawqiif boobu di ko wooy maqaal ni mu ko defee ci tërjumaan bi dañoo bàyyi tawqiif di ko wax maqaal mu da'wa bi i'tibaari katbiha wa adamihi ila salaasati aqsaamin maa yajibu katbuhu wa maa yustaxsanu adamu katbihi wa maa yajuusu al amraani wal katbu awlaa taate bi kooku jintaate boo ko seetloo ci wàllu bind kooku ñàkk koo bind ñetti xaaj la am na ci boo war a ñu bind ko am na ci boo xam ne ñàkk gën a taamu
am na ci boo xam ne yaar yëpp mën naa am mënees na ko bind mënees na ko bañ a bind waaye bind gaa gën kon déggal noonu loolu la ko teqaleen man abaa ku bañ iqraara xal aw inkaar wala weddi li xal aji xulum kulli toggeef ko ko kon gàlleef ko ko ijbaaran ci forcé nee na bu fekkee ni nit dañ koo jiiñ moom nanguwute tontu nangu liñ ko jiiñ nanguwute tontu weddi ko ni amut loolu kon liñ ko jiiñ moom faw war naa saxal mbaa mu weddi bu nanguwul kenn ci yu yaar na ñaana ne ko na nangu mbaa mu gàntu lu wax ni isa tulida al muddaha alayhi lil jawaabi an da'wa al muddahi famtanaha min al iqraari wal inkaari ma'an fa hukmu an yujbira al qaadi ala al iqraari aw al inkaari bi sajni wa darbi maanaam mbaa mu dóor ko ndax mu def kenn ci yooyu yaar nangu mbaa gàntu fa in arra aw ankara fa dalika al matlub na bu fekkee ne saxal na mbaa mu weddi ca dañ ko xanaa ca dañ fekkee ne defe lañ bëggoon kon baax na dañee nag su moom defoon rek nag nanguwuta wax nanguwuta weddi kon fa intamaan ndéem sax na fa xulteef na li taalibi ñeel aji jiñtaate doon min ci lul ngiñ aw biha wala mu am ngiñ wa saatil urtu bi gërëmeef na ko maanaam jiñ buñ jéemee jiin bëñ te mënuñ ci dara kon kii jiñ taal dañ koy wax ne ko wax nga dëgg kon li ko doon jiñ dëgg la noppi bi mu noppi nanguwut wax dara te mënuñ dara kon yow am nga dëgg yaa am dëgg ñu ne day waat doole ci am nañu ne déenu jëru ko moom ndegam kii nanguwut wax dara rek ci li ñu man def nañ ko ci kon nañ ko àtteel na ko yow am nga dëgg yow mu jiñe rek هذا على الامتناع وصبر على السجن والضرب فالقاضي يقضي للطالب بالحق الذي يدعيه بلا يمين ويكون له بمثابة إقرار منه ñàkk dara day mel ne kon daa nangu liñ koy jiiñ وقال رحمه الله تعالى يقضى بالحق بعد اليمين ويكون والحمد عدم اليمين liñ jëfe du aajo daal kooko dañ ko dégg nangul ko lam jiñtaate def ko ci waat loo bind ga jiñtaate ba yabir moom gën a sàkku xalihi ci moom al muddahi aji woote ja aji jiñtaate ja ci aji xoloom ji kooku dum yoyof na ko tawqiifan tawqiif waaw nit su fekkee ne moom muy jiñtaate la muy jiiñe da ko di ba noppi comme ko bi daal di sàkku ca ka muy jiiñ ne ko tontu nag ci biir jiiñ ak ñu tawqiif loolu nañ ko wax léegi tërjumaan maanaam tawqiif rek ñu nga xam ne mooy kii jiñtaate yi ñoom mu bind ko ci kayit bëgg nag ka muy tontu ja loolu ñu wooye atamun yaani an al muddahiya ida kataba da'wahu fi rasmin وطلب منها عليه الجواب عنها ويسمى توقيفا قبل الآن ويسمى الآن قالا مقال وما لو خم يكون دنا بين دي أجي لير ناني إن لم يجود عليه تمام في الهين كساسي ساسا فالإجبار كن فرصة يجب دنا su fekkee kii jiñtaate lam jiiñe moom ni nam ko waxee leer na nañ amul men lënt wax ji daal leer nañ ñu daal di wax jiiñ ne ko yow kat tontu fi saasu moom moo wax bind moo xam ne ko wax ci laa muy ñu dégg waaye ndegam lim ji gàtt la te leer ko wax ne ko tontu ci mu jeex anna da'wa iza kaanat bayyinatan sawa'an kaanat maqaalan am laa waaw عليها المطلوب حالا يجبره وجوبا على الجواب وثائق الاسترهاع فلا يجبر عليها في الوقت بل يمهل dana jàll na léegi ci bu fekkee aajo woon setantal mooy ba kullu ma loo xam ne iftaqara aajo woon li ta am lu jëm ci yettantal fal hukumu kon àtte ba nasxuhu mooy ak daatam
wa darbul aj ak sàkk ab wax fekkee ne waa ji li mu wax moom maanaam kat wax ji nañ ñu xam ko fi saasa kon léegi dañ ci def ab copie dañ ci def ab yax jox ko ki ñu ji mën koo jàng seetantal ko bu baax dañ koy bindaat ba mu leer jox ko ki ñu ji ndax bu demee teelu ko jàng ko gis lañ ko ji ba xam ko ndaxte mbir mi man lay wax daan waa maqaalan aw rasman taxtaali fusuliha kon fal hukmu alwaru i'taawu nusxatin minha lil matlubi te way durabu lahu ajalun fi qadma yuhyitu bima fiha xilman taalibut bi aji sàkku ak àppal fiimaa ca la nga soxla la yomb na li maqsadinteef maanaam ngir ay jublu yum na waxoo def ko aaye waxee la waxees ne deesu ko aaye lañ koy jiñ moom wax dëgg yàlla leer na waaye nag mu tax mu sàkku tey ñu may ko dele bala moo toon mooy daam lu tax nekk daa wax ni daal dama ceeb ga diisoo diw mi nga xam ne moom laa feeg lu mbir yi mel noonu moo koy doxal gi diisoo ci ak moom loolu moo tax mu bëgg ñu bay ma dañ maa taxaw ci tontaase nga xam naa li ñuy wax leer na waaye nag mu bàyyi ndax ma diisu ko loolu wuute am nañu ne deesu ko may daga mbir mi leer na rek moom deesu ko ci may dele benn am ñu ne axakay nañ ko may ba tax moom ñaari lu sara bi wax naa wa in talaba al muddaha alayhi at ta'jila fi ma sahula al muhanhu fa fihi tafsilan fa in kaana talab li ghayri xaradin lam yujab li dalika yuskuwu ci loolu day jikk ma taqaddama وإن كان خرج صحيح كتوكيله من يجيب عنه ففيه قولان الأول على ذلك ويجبر على الجواب الثاني ما يجاب لذلك أنا من لنكو جين ما يسمى tontu fi saa sa ndax lum demul dara loolu bu bëri ba nangam ma doy cee tontu bu fekkee da ko wax rek loolu tax mu wax ko kon moom desu ko may wax na ko tontu rek mu jeex des lu may dara moom mooy bi nga xam ne wax na ko ne nañ ma may dele te it da ko wax li xaraju saxiix ngir luy wax li fi mën yu jibu xanoo daa bëgg a seet koo xam ne moom lay dele yi kooku ñëw tontu ko waaw su boobaa nag wax ndax daañu ko may wala déet ngir dana waral ab taqyid tënk ga lil maqaali ñeel wax ja tashahubu daawa barik siluk waxudumul maali ak alal ja li annahu ngir naka moom qadd batul moo gën a tar lil ahkaami ñeel àtte ya walin xaari naashi ak ngir takku aji sosuk xuloon nee na ñu war koo tënk ci këyit bind ko maanaam jiñtaate ba ñu bind ko mooy bu fekkee ne léegi day mbir mi tasaaroo lool bari ay sël lool te la ñuy xëcc kooku nee na li gën wuñ ko tënk ndax loolu mooy tax léegi ñu xam ñu jiñtaate ñii la toll du ko ëpp du ko yées boo liggéey moom du mën a bëgg ëlbatiku moom mu jiñtaate woon yokkaat ci dara waaw loolu daal yëpp doon ndegam ba muy jiiñe daa am solo te coow li bari ñu këyit rek tam leer nga xam dara du ci yokk dara du ci yokk loolu mooy tax mu gën a yombaat yaani al maqaali aqsaaman al awalu wujuubul maqaali di amrayn awaluhuma tashahubu daawa wa tafarruquha bi haysu waqtuha بدون تقييد أو يخشى السيادة مع لدي جيني يوركو بند موي زيار mbiri benn bu ne la mu jiine dafa day waaw nga xam ne ko mën a takk su boobaa kon nañ ko bind nga xam loolu mooy tax bu ñu lu yàgg yàgg du ci mën a yokk dara noonu rek lay toll
ak kasaratul maali fa taqyidu adbatu lil ahkam wa haada yuhtamu min siyaadati taalibi mooy li xasi xaqiidi ñu xëccoo am solo bu alal ji amee solo waaw sooy boo ñu bind ko mu wax ne lim ji ne nangam la ndax boo liggéey du ci mën a yokk dara wa amru foofu xam ne mbir ma xafiifun aji woyof la bayyinun te aji leer la fekkal ku kon bàyyi li taq yi di ñeel tënk bi ci mbind lim ma bokk na ci la nga xam ne yax suñu dana rafet maanaam bu fekkee ji jiiñe moom yomb naa xam lool gàtt na lool jekki di ko bind ci ko la moom wax ak tontu rek dagam wax ak tontu rek la waaw ku neen lëgul mooy ko bind tay caa def dara wax rek ak tontu mu jeex farut ba ko baraana wax kaana nekk na bil xitaab bi ci waxante ci làmmiñ ak làmmiñ aqraba di gën a jegeen wax ñu jëm ci dégg leen kitaab bi ci bind ci leetar nekk ci bind ci kayit nee na am na wax yoo xam ne nga wax ñu wax rek mu jeex ci lay gën a leere ci lay gën a jàppalee ci njëkk ji ko bind di ko jàngal naa lii la wax ak lii la bind naa faslu li ab dog la fi bayaani miqdaaril ajaali ci leeral yu dele ya ajaalu dele ya moom ñu bàyyee lañu lijtihaad ni ñeel seetug aji àtte ja xaytu la xaaral na leen isticmaalun ak jëfandikoo bépp sharaa xas na ni ko bu dee day tase fu mu waxee mbaa bu dee idday fu mu waxee yenti weer ak fukki wala ajalul iila yenti weer ci goro ci jaam lu mel noonu moom loolu rek lañ ci ca àttekat ba mbaa idim yeet waaye bu weesoo yooyu nag bu àtte ku maandu di appal kama at mbaa ñamuy at moom moo koy seet yàlla rek mu wax ko ñu topp ca loola bu dee àttekat taxu ko ràññi ko ci ak xam loolu yoon seeboo rek mu tënk ci àtte yi nga xamee ne moom la ñu wax fii wa am appal fii baadin ci lenn minal ahkaami ci àtte ya bi salaasatin ci ñett minal ayaami ci ay fan ka misli ixbaari shafii ni ki kem teewaat aji dabja listamani ñëga wal muddahi ja an nisyaana fàtte ga intaala ndéem yàgg na zamanu jamono ja wal muddaate ja ni ànd la woon na kañ